الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaaraat di leen dalalaat di àndandoowaat ak yéen ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi yemoon ci wax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay bàyyiteexu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay bàjjanam bàyyiteexu yonent bi alayhi salaam doon nañ fukk lañ ak benn waaye it waxoon nañ ci maam yonent bi ñooy ñan ak ci ban judd la bokk ak ci ban xeet la bokk kon bu ñuy noppee ci loolu rek day am leen lu ñu bàyyi loo waale leen xel mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy bàjjanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye tamit Umayma tamit moom it moo nekkoon yaay Zeynab bintu Jahsh mi nga xam ne ci soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk mu nekk xam-xam boo xam ni bu jara bàyyi xel la bu jara xam la waxoon nañ tamit ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak juddoom tombe na ak li nga xam ne mooy amul fiil mooy ki nga xamante ni si moom mooy Abrahatul Ashram nga xam ne ab éthiopien la woon Habasha la nekkoon waaye Yaman la féete woon ndax boobu ñoom amoon nañ doole ba yegg fa nga xam ne mooy Yaman ñu am ay bërëb yuñ fa jiite yuñ fa moom dégg ni ñi nga xam ne ñoom ñooy arab yi am nañ kaaba gu ñu am feete Makka di fa dem at mu nekk di fa aj di ko tawaaf di fa wër di fa dajaloo mu ne moom dina tabax li nga xamante ni si ma église bu rëy gën a rëy kaaba gi ba nit ñi bàyyi kaaba gi di ñëw ci église am boobu mu ngi tuddoon Al-Qullays bi mu ko tabaxee ba noppi kenn ci arab yi daal di ñëw dugg fa def fa ay ginnaaw kër taqal ko ba mu taq rib mu daal di merca loola ni nag dina màbbal li nga xam ne mooy kaaba gee waral ñu def nii toroxal li nga xam ne mooy tabaxam bii nga xam ni moom la tabax kon ñu ànd xool ki nga xam ne moom mooy Abrahatul Ashram ban yoon la jaar ban stratégie la jaar ak fan la mujjee Abrahatul Ashram daal di dajale ay nitam bi mu leen dajalee ñi leen man kat damaa bëgg a màbbal kaaba gi ñu xelal ko utal koy xalaat tegal ko ay stratégie de guerre tegal ko lu nekk mu dem ba yegg ci jël ay ñay jiital ko ci li nga xamante ni si moom mooy armée boobu mu waroon jubale dem fa nga xam ne mooy Makka tegu ci yoon wi di dem ca Makka dem ñenn ci arab yi wan ko yoon wi war seeni mbokki arab tegu ci yoon woowu noonu dem ba jub fa nga xam ne moom mooy Makka bi mu fa jubee ñitam ñi mu àndaloon gis aw jur ñu dem ci jur woowu daal di koy jël ndekete jur wi Abdul Muttalib moom Abdul Muttalib ko ne xam ne ni mooy Shayba di maami Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ba jël ko ñoom ñu jël ko Abdul Muttalib daal di ñëw ci seen kilifa laajte ñu leen kii de mooy seen kilifa bi mu ñëwee daal di toogin wu yaru ndax dafa amoon jëmm ba boo ko gisee da nga koy jox cër Abraha jox ko cër boobu ni ko lan moo doonoon say tànk mu ne ko ma ne samay tànk mooy sama jur yi ngeen yoon ngeen delloo ma ko mu ne ko yow man li ma la doon xaaree ak fi nga fëlee sax daa muuti man maa ngi doon xaar nga ñëw ni ma lii du fi amee nangam ak i nangam ñëw wax ma waxi kaaba gay gi ni mel mu ne ko kaaba gay de am na borom bu koy sàmm kon moom danaa ko bàyyee moom Abraha daal dëgër bopp moom it continuer ni day màbbal li nga xam ne moom mooy kaaba googu yàlla daal di wàccee ci ñoom ay picc ñu yor ay xeer yoo xam ne da leen di lakk ca safara si ji la jóge alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijjiil fa ja'alahum ka'asfin ma'kuul kon yàlla ni xanaa yow gisoo histoire ak jaar-jaar yi ñooñu nga xam ne ñoo bëggoon màbb kaaba gi ma yebal ci ñoom ay picc yoo xam ni dañ leen sànni xeer ñuy dee ba mel ni tool boo xam ne bu ñu lekk ba mu gént kon ñoom ñooñu foofu lañu mujjee waaye ci moomu at nag ca la yonent bi alayhi salaatu wassalaam juddu fi nga xamante ni si moom mooy Makka yonent bi alayhi salaam yaayam nee na bi nga xam ni moom mu ngi koy yor ci biiram nee na musulmaa gis bu gën a woyof loolu amul benn yoon boo xam ne yëg naa ne diisal na ma waaye it bis ba muy judd it am nag leer bu génn si man goo xamante ni si leer na ba leeral li nga xam ne moom mooy penku ak sow juddu gi nag nettali nañ ci ay nettali yu bari yoo xamante ni si yooyu ay mbir yu ñu yokk la ci nettali bi ngir neexal ko rek def ko lu mel ni genre film te demeewul noonu yonent bi alayhi salaatu salaam soo koy waxal ay ngëneel da ngay wax ngëneel yi nga xam ne mooy yi sax ndax yokkal ko ay ngëneel du ko yokk dara waaye it wax li nga xam ne mooy li wér loolu mooy li nga xam ne mooy li ko yàlla subhaanahu wa taala defal jagleelal ko doy na ko sëkk ni moom mooy yonent bi yàlla tànn mu nekk ki mujj ci yonent yi waaye yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla sàmm ko
ba sàmmal ko ci jooju jamono ak na mu yàqoo woon mu judd ci sëy boo xamante ni si sëy bu lew la muy ki nga xam ne mooy Abdallah jël ki nga xam ne mooy Amina jël ko mu nekk comme soxnaam te ñu bari te jooju jamono judd nañ ci loo xamante ni si nekkul juddin woo xam ni normal kon loolu lenn la ci loo xamante ni si lu yàlla defal ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent boobu alayhi salaatu wassalaam nag bi mu juddoo balaa muy judd sax laay wax nekk ab ëmb bàyyam génn na àdduna mooy Abdallah nga xam ni Abdul Mutalib daf ko yónni woon Madina mu am lu mu ko fa waroon a jëndali mu faatu ca yoon te boobu yonent bi sallam juddoo ko bi mu juddoo nag kon kan lay gis yaayam lay gis ak ay baay taxam ak maamam moom moo ko jël tuddee ko ki nga xamante ni si moom mooy Muhammad kon yonent bi alayhi salaam daal di génne àdduna nekk ab jirim bi mu nekkee ab jirim it ku ñuy wax Suwayba nekkoon jaam boo xam ne Abu Lahab moo ko moomoon moo ko nàmpal ay fan yu néew ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñoo jugee Baadiyatu Bani Saad ñoom ñooy ñëw yegg si ngir sàkku ñoo xamante ni si ñuy nàmpal ne kon ñooñu ndax arab yi noonu lañ baaxoo woon di def dañuy jël seen doom yóbbu leen ci àll ba ñu nàmpee foofu ngir ñu am ay jukkoo ak ay valeur yu mag yoo xamante ni si yuy tax ñu tegu ci yoonu baax lay doon kon yonent bi alayhi salaatu wasallam woowu yor la jaar ñu war a xam Halima nan la ñëwee fekk ko fa nga xam ne moom mooy Makka ñu war a xam nan la ko jëlee ci ki nga xamante ni si mooy yaayam te ñooñ daawuñ jël ci koo xam ne baayam daa génn àdduna di ko nàmpal Halima moo ñu koy nettali ci suñu épisode bii di ñëw ci jaar-jaar yonent bi alayhi salaam